képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum sunu mbokki téléspectateurs yi jàkkaarloo nun ñu ngi siyaare bu baax sëriñ Mountakha Mbacké xalifa général des mourides di ko ñaanal mu yàgg fu loolu te ànd ak wér siyaare sëñ Amdi Modou Mbenda mi boot Baye Fall yëpp tey te di fi Cheikh Ibra waaye lu ñu siyaare askan wépp ak yoonu murid ak taalibe yi mbokk yi ni ko waxoon nag xam ngeen ne tey ñoo ngi fii ci plage yu Jàmmalaay di waajal julli gi nga xam ne soir kàlla daal dina amoon na le 21 septembre ñu koy ñu ciy baaxantal di ko def nag ci njiital Serigne Mountakha Mbacké ak ndigalam di siyaare bu baax soxna Solu Xuma mi nga xam soir kàlla mooy jëwriñ gi yàlla teg ko ci boppu njaboot gi waaye ñu ngi siyaare bu baax Alaaji Mbacké yu fay mi nga xam ni mooy représentant xalifa général des mourides ci Ndakaar lu ko war noonu nañ siyaare sëñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ Hizbut Tarqiyyah ndax ñoom le Serigne Touba wax ni nañu gunge ajal Solu Xuma ci liggéey bi ak mbooleem daayira yi nekk fédération d'accord yëpp ak yi ne ci biir Sénégal ni ñu ko waxee woon rek xam ngeen ni ñu ngi ci dernier réglage te mois de septembre dafa am sensibilité ci yoonu murid ndax Serigne Touba xam ngeen ni le 5 septembre la ñu def conseil privé ca Saint-Louis bis nag tey le 19 la wàccoon Ndakaaru am fi ñaari guddi dégg ngeen kàddam yu métti yee moo xoon ndeysaan le 21 mu embarqué dem ci géej gi 21 bi nag la ñuy waajal waaye tey xam ngeen ne bu subaa incha allah mooy bis bi nga xam ne mooy teeru bisu 21 bi muy bisu moom Cheikh Ibrahima Fall maa ngi bokkoon den nag samay invité incha allah waxtaan wi sax du yàgg waaye Serigne Cheikh Mboup mi nga xam tubaarkàlla ku ñëpp xam ci liggéey Serigne Touba à travers le Sénégal ak bitim réew yëpp nga xam ne fu ne def na fa conférence ci adduna bi ci mbiru Cheikh Ahmadou Bamba dama koy bàyyi bu nuyoo ba noppi. tey nag boo ko seetee Serigne Cheikh ñu ngi ci dernier réglage gis nga tubaarkàlla tout est à l'œuvre bâche yi pare na xam naa ni il reste une dernière réunion pour tey rek incha allah régler invitation yi régler. maanaam badge yi pour ñu xam bu ëllëgee ak gannaaw ëllëg kenn ku ne fa nga am accès dans les tribunes nga mën faa dugg loolu c'est un problème d'organisation waaye boo ko seetee wax naa ko mois de septembre dara ji nga xam ne si am na ko ci yoonu murit mois de septembre le conseil privé mois de septembre le Sëñ Tuubaa embarqué dem ñëw Ndakaaru dem ci géej gi mu ne événement boo xam ni vraiment nga am na ci rappel historique rek. ñu ngi jëm ci le 21 septembre bi mu duggee woon fii ci le paquebot ville de Pernambouc di dem ci liggéey bu rëy boobu nga xam ni nee na jihaadiyan maadi fawqa mamada mada minal jihaadi rabbiyal alima sama borom moo seede ni man sama jihaar moo gën a kawe te nee na yàlla moo seede loolu moom nag nee na seede bu dee benn yàlla doy na ci nee na sama borom moo seede ni man sama jihaar moo gën a kawe jihaar yi keneen ku mu mën a doon jihaadiyan maadi fawqa mada minal jihaadi rabbiyal alima ndax jaaram dafa singulier bi muy dem ci géej gi le 21 septembre 1895 fii la duggee ci waaxu Moussa Siri foofu mooy voie des messageries foofu la tege tànkam ci kaw bato bi waaye daf ne wala xaybatu huwa boobu kullu xayru kuntu uriduhu gis nga tey jii la fanaan si woon Ndakaaru tey jii la wax ne bu xelam demee ci Ndakaaru rek mu bëgg a xeex ak tubaab yi kon xam nga li mu daj fii ñaari fan yi mu def fii ñaari fan yu mémorial la yu nit ñi mën di yu mu dul fat mukk nee na isa sakartu salikal mabita wa salikal amira wa sabota taraj ila jiati fii larma yi gis nga dafa bëggoon a jël ay arme foofu pour xeex nee na ndax ñaari guddi yu tar yi mu def fii waaye nag tukkeem bi ci géej gi day tukki boobu dootoo dégg wujjam lu ne mënees na koo màggal ñu màggal ko ci sa wet waaye dootoo dégg nag tukki bi am wujju déedéet ndax moom rek nag moo dem ci géej gi sëñ Sàmbay nee na inna ardullahi wasi'atun nee na suufu si yàlla si fu yaatu la ku ne mën naa jaamu yàlla fu la neex waaye inna bahrullahi tam wasi'atun waaye nee na nag bu dee bahrullahi nag nee na Sëriñ Tuubaa rek la ñuy seedeel ne moom képp mooy ki nga xam ni moo julli ci kaw géej gi ndax moom nag man xanii fil bahri rahman li qurbati wa sa'dani min al ilahi turbati que celui qui me jette très loin dans l'océan en vue de me perdre sache que Dieu m'a subjugué tout l'univers Khadimou Rassoul
nee na Dieu a dompté l'atmosphère l'océan le cosmos à mon endroit moom dafa éliminer la règle de la pesanteur taxaw ci kaw ndox mi moom Xaadimu Rasul moom nag avant muy def loolu il faut nga xam ndax zimaamil wara astri la wax la da laayi fii di wa maa rumtuhu min malikin xaada bi la nii waaw ku wax loolu nag dama lay wax ne la bu la dara gaaree ci ruu yi nit ñi il faut ñu laaj la faruug nit kooku nekkoon ci sa loxo kon moom bu ko géej gi gaaroon ñu laaj ko faruug géej gi ne ci sa loxo bu ko gaynde gi ñu tëjoon ak moom fii ci jardin d'essai de Saint-Louis gaaroon ñu laaj ko faruug gaynde gi nekk ci loxoom bu ko tubaab bi sànkoon ba delsiwul fokk ñu laaj ko faruug tubaab bi nekk ci loxoom moom il a les preuves en main li mu wax bu dul woon ak loolu rajo yu bari yi ak télévision yu bari yi foog nga dégg ñu posé zimaamil wara asri la dalay fi yeddi pour dingat ko waaye amuñu fu nu aw ndax sëriñ bi lu mu wax rek daf koy signé bokkul ak kenn gaynde gaa ngi nii il a été enfermé pendant plusieurs semaines avec un lion affamé au jardin d'essai de Saint-Louis moo yor ruu gi géej gi daf ko domte moo man tubaab yi ñoom la àndal dem dikk mosoo ko dégg dama la wax ne sëñ Ibra Cheikh Ahmadou Bamba rek Ablaye Wade bi mu bëggee tuddee transport urbain bi sëñ Touba te jaarul ci tur wi daf koo jox fonction bi dem dikk waaw dem dikk moo tax sëñ Ibra comme yëf yi 20 minutes rek la damay bàyyi nga delloo ko. tubarkalla Serigne Cheikh Mboup maa ngi lay sargalaat bu baax ndax xam nga le 21 septembre c'est une période historique ndax dégg nga c'est la victoire de l'islam. C'est la victoire du mouridisme waaye c'est la victoire de tout un peuple ndax xalaman rahman fi safina bi àddina xaanima zil madina loolu ca bato ba la amee woon waaye tabarkalla di fàttali rek ni kon tout est en place sur le plan organisation xam ngeen ni ñu yor kuréel yëpp réunion nañu le dernière réunion maanaam hébergement communication maanaam sécurité loolu lépp xam ngeen def nañu CRD def nañu CLD loolu lépp mise en place ndax loolu rek mooy baaxal organisation ba tey rek sëñ Mamadou Ndiaye yow it sa kàddu ji ci événement bi nga xam ne tey moom la ñuy waajal muy gannaaw suba nga yor commission sponsoring ak maanaam marketing tubarkalla di ko am positif nekk nag ci société bi bu naan Senelec tubarkalla féete ci nun waaye nag féete ci liggéeyal Serigne Touba di taalibe Maam Cerno Ibra Faty sëñ Mamadou Ndiaye daa jox kàddu gi. jërëjëf Baye Ibra sëñ bi Mbuub jërëjëf ci ndollent gi yal na yàlla sàmm xam-xam bi Baye Ibra comme ni nga ko waxee rek kuréel gii moom gannaaw bi nu sëriñ bi dimbalee mu doon cërub Ndakaaru mu teg ko ci loxoy soxna Sooda Xuma ci yaatalam ci la sàkku képp koo xam ne am nga yéene liggéeyal sëriñ bi te jote ko nga ñëw jàpp ci liggéey bi ci loolee lañu wooyee woon maak yeneen i bokki taalibe ba nu yegsi bi nu ñëwee mu yëkkati kuréel gii nga tudd sànq muy kuréelu sponsoring ak marketing féetale ma ko ñu ciy ñaan daje ceeg ndimbal ak ngërëmal sëriñ bi ñu seq ko ay bokki taalibe nag bu ma ci tuddee Adama Diop mii nga xam ne moom laa jàkkaarloo rek mu daal di doy te dina mën a yóbbaale ñëpp kuréel googu nag li nga xam ne mooy wàllam ci tool bi day waar woo xam ne amaana dun ne ñàkk na ci solo lool waaye am na ci solo lool ndax liñ ci def ak takk moo di kuréel la goo xam ne mooy wuti ji li nga xam ne mooy jëmmal bés bi ci koom ak la muy àndal kon ñun li nga xam ne moom la ñu sas ci yoon wi li ñu sas ci kuréel gi te ñu war di ko wuti saa su ne dañu ci sukkandiku di tàllal loxo bépp mbokk taalibe képp koo xam ne suñu borom am na lu mu la dénk muy kërug liggéeyukaay muy koo xam ne suñu borom mën na la gan danañu la seet si mbaa ñu bind la bataaxal ngir dimbali suñu bopp ba saw ñaq mën a tàbbi ci liggéey bi te ñu ñaan daje ci dimbalal ngërëmal sëriñ bi loolee daal ci tënk mooy li nga xam ne moo ëmb kuréel gi di ñaan nag ngeen ñaanalaal ñu si te képp koo xam ne yaa ngi teewlu kàddu yi nga ñaanal ñu ci ñu daje seen dimbalal suñu mooy projet sponsor ak comme ak marketing ci événement bu rëy bi ak année yi nga xam ne si tubarkalla ñooy ñëw waaw. ndax comme ni nga ko waxee ba nga waxee projet rek ci lañ dëgmal at yi nga xam ne moom la ñu dëgmal projet yi nag mooy fexe ba bu nu yàlla dimbalee événement bi bu yegseetee mu am taxawaay boo xam ne bokki taalibe bi yëpp ku ci bëgg a barkeelu mbaa nga bëgg cee taxaw danañu jox bunt boo xam ne da nga ci mën a barkeelu kéem kàttan loolu daal mooy li nga xam ne foofu lañu bëgg a taxawee li nga xam ne nag moo jëm ci marketing bi ak ñi ñu ko àndal mooy fexe ba fésal ko ba Ndakaaru gépp xam ne bu yegseetee ñu xam ne seen bésu bopp ba yegsi na bés ba ñuy sant Serigne Touba yegsi na
jërëjëf tubarkalla ñu ngi siyaar bu baax sunu mbokki cameraman yi jàkkaarloog ñun tubarkalla di ñaan yàlla bàyyi fi sëñ Mountakha mais di jox nag rendez-vous suba incha allah ñëpp à partir de 16h ndax xam ngeen ni 16h pile ca la ñuy séenu délégation xalifa général de Baye Fall waaye di siyaaraat bu baax nag ajaratu soodu xuma ak mboolem kuréel yi ñu jiite kuréelu julli gi yëpp muy soxna yi di surtout le bureau nga xam tubarkalla tout est fin prêt nga xam tubarkalla nee naa leen hébergement communication sécurité lépp pare na kon ñu ngi ñaan yàlla defal nu jàmm di siyaare bu baax nag Serigne Youssou Diop mi nga xam ne mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi waaye mu jaar nag ci sëñ Lamine Diouf mi nga xam ne tubaarkàlla ci ndigalam rek la ñuy accéder ci waxtaan yi di ñaan yàlla defal nu jàmm incha allah bu subaa da ngeen amat plateau bu mel nii maag ñi ma toogal ca ngoon incha allah yàlla na defal nu dégg ak topp allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim jërë leen jëf. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf